رمضان يا رمضان، رمضان اهلا اهلا، رمضان صومك سهل. الله يديني احنا ان شاء الله الخير يمين ما تيجي يمين ما تيجي جسنا راح اسير ndoxlaw la xayaak bari doxa di nga massa xey ci bari doxa bari go pour xewi de mais sa tay bass baxna de xala sama ta dañuy doxé mom ay dégal li moy wax kana man di mrugun fi tek da xol ci di ma saf lu kel ñe dal yu lay xar yi ñaar yu lay xar mom moy xar ñi ta jël sa gem ngi lay def ak say wër ne param ko bi wa wa ko kérok suba gi dal bu nekké fé ba mu dugg ngén andal ci bassin bi ni mu ngone gi fékkat yow det non la fon abdou assis diané xam nga ko yalla dama ni xomu abdou assis diané xomu fata diané xomu salif diané xomu modou diané dama ni yow pa daw yow non ki ma bëgg ci pa law ñu la dé yaa ngi bëgg ëppal ñu la ci mo do ay رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان أهلا أهلا، رمضان صومك سهلا، رمضان.